sama gars j'espère que yéen a ngi am jàmm bu baax ñun la waa informatique en wolof ñun dañuy def ñu faral di joxe ay formation informatique programmation développement web en informatique en wolof sur TikTok Facebook de même sur YouTube aussi quoi tey dañoo ñëwaat pour présenter waat leen encore une fois suñu plateforme de formation en ligne bi pour képp kuy débutant ku bëgg a jàngi informatique wala képp ku musul def informatique wala kuy def développement web université wala programmation wala développement mobile lu mu mënti doon plateforme bi mën na la intéressé parce que soo leen duggee da ngeen fi mën a fekk ay cours gratuits wala ay cours payants te yëpp en wolof lañ koy defee te de zéro lañ commencé du coup c'est très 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 pratique te yéen ñëpp dina leen intéressé du coup ku bëgg a jàng informatique mën nga dugg léegi si bës bouton bi si suuf wala ngeen bës si lien bi nekk si premier commentaire bi directement dugg si plateforme directement soo leen duggee aussi facile utilisation la mën naa leen ko wan mi ngi nii informatique en wolof point com la tudd gis ngeen moom moo nekk plateforme bi ngeen gis nii lii nii mooy cours yi ñuy proposé foofu par exemple cours HTML am na fa CSS JavaScript Node.js Python React MySQL yii yëpp am na fa pour le moment maintenant au fil du temps dinañ dugal yeneen formation yi quoi petit à petit mais pour le moment cours yi yëpp am nañ fa du coup mën ngeen dugg ngeen amusé wu ngeen seetaan xool bu baax te yëpp gis ngeen espace cours gratuit la nekk nii du coup yii yëpp ay cours gratuit la maintenant pour vous montrer nan ngeen def soo leen duggee d'abord damay déconnecté ba pare voilà ma déconnecté wu léegi soo leen ñëwee lii la leen indil léegi nag fii yéenay xool fii nii gis ngeen accéder aux formations gratuites accéder à mon espace mooy mon compte accéder aux formations avancées payantes pas cher bouton fermé ma connecté créer un compte léegi bu fekkee ay bees ngeen mën ngeen créer seen compte ba pare maintenant puisque man créer naa sama compte ba pare duma créer waat compte damay ñëw fii ma connecté laay dem directement quoi voilà une fois ma connecté wu lii la may indi parce que soo leen bësee ma connecté da leen indi fii laaj leen seen information adresse mail mot de passe ngeen connecté wu soo leen paree ngeen bës mu indi leen si mi ngi nii page baa ngi nii menu principal bi maintenant page bi mën nañ dem accueil d'abord voilà léegi page bii nii mooy page d'accueil bi moom moo nekkee nii fii da ngeen fekk ay quelques informations lii pour ñu contacter la yooyu noonu léegi yéen bu fekkee ni par exemple téléphone ngeen yor sans doute soo leen duggee affichage bi nii lay mel gis ngeen du coup mën ngeen bës fii nii si kaw nii directement mu indi leen menu yi comme cours gratuit gis ngeen mi ngi nii wala mon espace wala ngeen bës assistant bi si suuf nii icône bii nii suuf mooy assistant bi mu indi leen lii créer mon compte ma connecté voir les cours gratuits mën ngeen bës tamit voir les cours gratuits mu indi leen fii ngeen xaar mu chargé wu par exemple voilà léegi fii nii ins bi nii indi nañu si page bi ak formation yi disponible léegi dañuy xool par exemple ban langage lañ soxla par exemple HTML ñu bës HTML mu indi gis nga nombre de cours pour le moment restez connecté pour d'autres cours qui viennent maanaam cours yi dugalaguñ yëpp mais au fur et à mesure du temps dañuy dugal nànk-nànk donc HTML am na ñaari cours gis ngeen soo leen duggee day indil vidéo yi en wolof lay nekk mën ngeen ko seetaan te vidéo yu gudd la du coup c'est très pratique JavaScript aussi même chose gis ngeen JavaScript introduction et tout variable Node.js amagul ay vidéo Python gis ngeen soo leen duggee tamit Python da leen indil cours Python yi React aussi tamit soo leen ñëwee fii nii da leen indil cours React yi soo leen demee MySQL aussi tamit mu indi leen cours MySQL yi pour fekkee da ngeen di jàng ay cours gratuits yeeg yooyu noonu quoi au fur et à mesure du temps dañuy dugal yeneen yu bees maintenant soo leen bëggee par exemple soo leen bëggee comment dirais-je accéder comme seen dem seen compte da ngeen bës fii mon espace wala fekkee téléphone ngeen yor da ngeen bës icône bii nii ngeen dem par exemple mon espace ngeen bës mon espace gis ngeen fii la leen indil ak seen ay information personnelle ak yooyu noonu quoi léegi soo wàccee ba suuf gis ngeen dana leen indil fii envoyer un message soumettre un exercice modifier vos informations léegi bu fekkee da ngaa jënd formation ba pare fii nii lay affiché gis ngeen déjà acheté suivre ma formation quoi parce que man jënd naa ko ba pare voilà quoi puisque man maa ko defar donc automatiquement man dama si kii waale quoi léegi fii nii pour soo leen bëggee jox seen avis lay nekk léegi après aussi bu fekkee da ngeen bëgg a jëm si formation avancée yi comme formation yi gën a xóot yi tamit mën ngeen ñëw fii formation fii ngeen di bës mu indi leen fii après ngeen tànn xool ban ngeen bëgg am nañ formation back end 10 000 front end 8 500 voilà back end aussi même chose 10 000 formation complète 15 000 ngeen xool bi ngeen si bëgg par exemple ngeen bës voir les détails ou l'acheter ici après mu indi leen formation benn icône bi description bi prix bi
lii mooy programme bi yan la ñuy jàng actuellement nag aperçu yi disponible lagul maintenant une fois ngeen am information da ngeen di wàcc fii nii gis ngeen vous voulez acheter une formation choisissez là ici quoi ngeen tànn formation bi ngeen bëgg a jënd après ngeen bës envoyer la demande léegi ñun suñ jotee demande bi dinañ leen contacter waat quoi ultérieurement pour à propos de seen commande bi ngeen defal yooyu noonu genre yooyu quoi léegi fii soo leen bëggee aussi tamit mën ngeen dem si cours gratuit yi ngeen xool cours gratuit yi leen neex ngeen seetaan ba heure bu leen doyee ngeen soog a dem si cours payant yeeg yooyu noonu quoi plateforme baa ngi nii gratuitement la informatique en wolof.com la tudd mën ngeen bës si bouton bi si suuf wala ngeen bës si premier lien bi si commentaire yi wala si description bi si kaw vidéo bi ngeen dugg fa directement ngeen créer seen compte am na assistant bu nekk fii bu leen mën a taxaw comme aussi tamit menu baa ngi nii affaire bi simple navigation la donc amul jëlul temps méttiwul compliqué wul aussi tamit de même soo leen amee tamit yoo leen bëgg ñu yokk ko si mën ngeen ñu ko signaler quoi voilà léegi formation yi jot naa leen ko présenté cours gratuit yeeg yooyu yëpp maintenant au fur et à mesure du temps ñuy dem dañuy gën a dugalaat ay formation ak ay vidéo te yëpp en wolof lañ koy def am na yoo xam ne tamit gratuitement la du coup maintenant c'est très pratique li ñu leen di ñaan mooy ngeen dugg si plateforme bi ngeen créer seen compte ngeen connecté wu ngeen partager vidéo bi de même aussi ngeen partager plateforme bi pour seen xarit yi wala seen entourage wala seen ay camarades de classe wala yéen ñi nga xamante da ngeen bëgg a def informatique wala yéen ñi nekk si filière yooyu noonu ngeen partager vidéo mu gën a viral pour ñu mën a aider ñëpp pour ñu gën a am motivation tamit di gën a mën a aider waat nit ñi di gën a dugalaat ay option ak ay vidéo pour yéen parce que laajuñ dara parce que vidéo yëpp gis ngeen comme ni ngeen ko gisee gratuitement lañ ko def donc ñun loolu rek dañ leen di ñaan ngeen defal ñu ko ak jox ñu tamit seen avis bu fekkee da ngeen a bëgg par exemple ñu yokk si leneen lu bees wala ñu améliorer dara wala lu leerul wala lu compliqué aussi tamit ngeen ñu ko jox voilà mi ngi ni plateforme baa ngi c'est très pratique langage yëpp ngeen tànn bu leen neex ngeen xool voilà cours yi aussi en wolof lay nekk te explication yi day leer nañ jaa ngeen jëf sama gars yi loolu nekkoon présentation tey bi